بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. La suivre benne émission, benne documentaire. Ben économiste waxni def nañu mondialisation ci domaine yiñ ko def yépp def nañ ko ci économie def nañ ko ci culture def nañ ko ci même ci politique et tout mais ben marché wu ci pourquoi parce que dafa am benen mondialisation bo xamni bu ñewul yi du marché ñu ni ko moy ban Mouni, la mondialisation de la prise de conscience. Voilà. C'est une prise de conscience beau qui le gourgui fananbi. Parce que bo amoul, yep yako. Dine de yako. Politique yako. Économie yako. Yep yarefa. Motax jaxass baxul ciow yu bari fokk ngay analyser dafa am ben politologue dañ ko laaj ni ko mais lutax en Afrique ay coup d'état rek mo fi am Monico, certes, en Afrique, il y a souvent, souvent des coups d'État. Monico, on parle partout des coups d'État, mais on ne parle jamais des fous d'État. Lo ama am solo. Parce que coup d'état bu gis rek xamal ni fou d'état mo nek ci souf mu dima fateli li gor gui masona wax ci ben waxtanam ni ma Jamal Abdel Nasser moko ko netali ni ko Khrushchev ba won ci Union soviétique mo wax Nasser ni ko toi et moi nous sommes des fous mais c'est un secret d'état ma xamni bu fekkone ben secret d'état la won ko yabo japp legui ni secret d'état yi bare na parce qu'il y a tellement de fous d'état bah bi ci dess itam dama deg sama ben mbokk ben oustad la nakero sa xawna mer touti dama xamatu ndax oustad zakaria cissé le tout do xawma ben débat bo amone ci télévision balé RDV amna bobu ñu ngi doon wax ci yéxew ciowli ciowli era sax denni xawna tang tuti ma déggu sas bi wax leen ni leen gis ngeen yeen li leen di jumlo may défé ngeen ni ku lak arab rek am nga droit ci lepp ya ko wara wax mu ni ko ta am na lo xamni du problème langue te lu ama am solo ci bi jamono nit ñi di ko xamé parce que duñu tudd al mathal tudd at tamthil al mathal moy ki nga xamni mana kiñ ci teunk moy ki nga xamni santuñu ko mu wessu li la texte wax
mais amul droit décider. Mais à temsil, moi qui nga xamni waxuma leni maîtriser na taxi waye amna droit pour dire responsabilité. Dil responsabilité bi nek ak am droit gi nekul ci parce que di wey sa bay wala di wey sa mam. Nekul fofu parce que xam nga li tax nit ñi di joom li ñu tudde al-lawhul mahfuz. Lawhul mahfuz dara lul internet la. Sunu internet borom la ca ghaib. Lepp lu nit wara xam ci zahir ak batin sit ba nga ca bir lawhul mahfuz. Mais lawhul mahfuz bobule internet bu mag bobule batu mahfuz bi lu ko ci indi. Parce que là, je suis écran. Mais Mahfoud, je suis comme une piraterie du jam. Parce que plus de qui def, ken ne peut pas pirater. Mais ni y a le nom de nous, il y a le colin qui y a le diamant. Il y a le hôtel de miniature. Fixé ko ci sen xol la len wara jariñ fofu jamono bu ne ñu defal ñu télécharger len moy li gor gi doon wax fi beeg ba wax ci ki nekk fi di waxtaan ak yow te fekk mo nga barzakh di wax ak ñeneen wax na deug mais yoy du fi juk. Je sais que c'est dans l'espace intermédiaire. Il y a ce qui est le cas. Le mahfouz, le kitab, le chari'a naoufa. Je vais vous dire aujourd'hui. Chari'a n'est qu'il y a أم الكتاب في لوح المحفوظ في ألواح لنك ألواح المحو والإثبات كلا نيوديف شريعة باسكو لي موي سوبي كوتا باسكو نيت ني سين دوندو دا فاي سوبي كو غور جي واخنا لين كو بي يي نيو تيرال ييب تي نيت دوتو كو مانا ريسبكتي. Mais faut que nous vous donnions pêche. Beaucoup de fait articles yoyu nak ñu di ko changer ci alwahul mahwi wal ithbat. Mais bi di gëna yëm borom haqiqi moy fañuy démé ba sharia jaxlé sukku ci kanam wa haqiqa pour mo wallu ko. Ni nga koy mëna déggé. Gis nga mbedd mi ci gamu gi ku bëgg ñew ci gamu gi rek da ngay jaar ci mbedd mi ku bëgg nit kul suba la jëm rek nga jaar ci mbedd bi mais guddi gi fokk lamp tak parce que lendem worul mbedd mi moy sharia lamp yi tak moy ahkam yi. Mais les lignes c'est que lampe bi tak ba ca top do tak deug le wala du deug non la ahkam yi mel. Mais est-ce que bu fekke ni ben lampe bi dafa tak nga rombu ba ca dess takul est-ce que yow mi dox ci mbedd mi ya koy changer et voilà. Fokk ñu woy wa senelek. Sénélec
bind lañuy bind yabal gañuy yabal mu dem changer ampoule bi takatul. Mais lélé it mu duggal ampoule mu ni tef parce que voltage bi ak wat bi ci lampe bi anduñu. Nonu la mag ñi nak xamé sharia hukmu par hukmu wa xam li ci mëna nek nasikh ak li ci mëna nek mansukh. Lo tax ku melni cheikh alhaj omar alfouti ki oda sam yure yoy le wax ni inna min shart al-amr bil ma'ruf wa an-nahy 'an al-munkar أن يكون الآمر وأن يكون الناهي بمستوى الحقائق المسيطرة على الزمانيات والمكانيات. نحن كمتريزة واللي يالترل كي جمعنا كي أي رياليتي خم لسوبا أكلونغون كو يالا ما يولولو بولني نتني نانغم دغن ولا نانغم عرام. Parce que mbir dana dagan ci suba 8h bala midi ñu aramal ko bu fekkul nga yegg ko na mbir dana aram ci suba ci 8h bala midi ñu daganal ko bu fekkul nga yegg ko na motax il faut faire attention. Lolu tax suñu borom fofu lay tejé sax parce que ku ko top ñu yendu fi. Bala suñu borom ma jox kenn bobu pouvoir dafa am ben scanner bu muy passer ruhu yonent yep pour xam lu xew ba xam ku domaine bu ne ba fan la ci yegg. Scanner bi moy suratul ikhlas. Ñun dañuy wax suratul ikhlas wa l'ikhlas de ah yalla neena kay ku koy selalal ikhlas bi jam yi momuñ ko ikhlas bi sunu borom ko mom waxuñu la yow nga selalal sunu borom dedet sunu borom lañu wax ne selalal na bopom ba lu ko nuru amatul. Motax nak yonent yi kenn ku ne surtout ñi ci gëna yéme ñu jaarale len ci muy Adam ak Isa li len daanel ci kam mana waxin la ngeen bal ma waxin bi sax ndax jaadul manam li tax ñu échouer ci sen résultat modi biñ len di passer ci scanner bi dañu faté wax ñu rocci leen ko ci rububiyya yalla dugalal leen ko ci seen ubudiyya faté gën ko faté bayiko source ba di rububiyya yalla motax ñom ñep ñu mu jaam échec ci seen résultat. Yonenti bi mu ñëw sallallahu alayhi wasallam dafa demandé ñu débrancher ko ci robo bi ya yalla brancher le ko ci ubudiyya mata baat bu ñu tuddu rek affaire bi yek qul huwallahu ahad ya bi yek allahus samad samad ya bi yek lam yalid bi yek walam yulad bi yek walam yakun lahu kufuwan luñu la rek mu dem ci kaw nan la man nek parce que Adam biñ koy sétal bosom bi mu ñëwé ba ci lam yelid rek wala yépp jaaré parce que robo bi yébé tax nek la lam yelid dugg rek affaire bi sauté parce que jurna
Recep nu Mariam ñu duggal ko jall na lam yelit gi nekele walam yu la di ñew rek affaire bi sauté parce que jour nañ ko yenenti bi ahadiyya bi dugg xam ngeen ahadiyya moy lan han moy ku kenn gisul te ba lañu xalaat kenn xalaat la koy ahadi mel no xamni yow compte ñepp lay xalaat tay man nga baña xalaat kenn xam ngeen sama di yebi moy lan moy ku ñepp soxlaal te soxla lo kenn mais lam yelit bi nuñ koy wara mëna atté ci yonent bi ما كان محمد أبا أحد موكم أي مجال لم يلد ين ولم يولد ين ولكن رسول الله وخاتم النبيين كوكو آمنك عبد الله دف ولم يكن له كفوا عن أحد ما تخيا نساء النبي يا أيها النبي عصى ربه وكي إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن ولم يكن له كفوا أحد ند موقدف باسكو يوننتي بي نيمو دنتي سي سخنا ييب دا فام لومو دون ريسبكت رك مي كين دو سي ناولم لا تخ يالا نا واخ لنا ايبي yam len fi ngeen wara yam wala ma wax ko mu dakk len ma wutal ko ñeneen ñu len gën ben ngeenel ga du jutt taxaway la waaw beta na kon nak goor gi mu tuddu bare na Aissat le ministre des affaires étrangères tuddu na yu bari bi juñu ne yu bari am na hit yu mu wax ak man demay xaar ba gamu gi passé